mooy li ñu nàmpatal suñuy gone ñun suñuy xale liñ leen nàmpatal mooy di bëgg fo bëgg caaxaan. xam nga ñetti rakkay timis nga nar koo faat ngir ay caaxaan yoo xam ne tekkiwul dara ñun suñuy doom képp ñoo koy def. lii nag mooy résultat wu ñun ni ñuy yaree suñuy doom ñun jullit ñi laa wax waxuma kenn. résultat wu ni ñuy yaree suñuy doom lii moo koy wane. bu ngeen demoon si tali bi léegi la fa nekk si ay doomi aadama kenn xamut nu mu toll lan lañ fay yuuxu ay caaxaan luñ bàyyi farata goo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na képp ku bàyyi benn julli benn sa mbooleem jëf ju baax yàqu na bis boobu. te boo demee di nga fa fekk ay mukallaf di nga fekk ay góor di nga fekk ay jigéen di nga fa fekk ay mukallaf yu weex tàll ak fi jaaw ñuy ànd ak xale yi di ndagar walle lu tax nee nañu Sénégal gañe na lu mu gañe ak caaxaan am po. gis nga ñun suñu réew yi buñ doon football Milan laa wax at mu jot ñu jël coupe bi du tax mu développé virgule football mësta développé am réew. ñu xam àdduna bi xam nañu lu mel noonu benn caaxaan mësta développé am réew. xam nga am réew la moo koy développé ñaar képp moom mooy tax mu développé. ñu yar seen nit ña yar leen yar ba ñëpp yaru kenn ku nekk si li nga war a nekk ak liggéey boo xam ne du dakk guddeeg bëccëg. lii mooy tax am réew dem. moo ko jiit lii métti na ne lii nii wallahi summa wallahi képp koo xam ne nii yëgoo fii ak naqar si lii baye boo nga vérifié waat sa ngëm yàlla sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. lii lu garaaw la mais lu woyof la si peuple réew mi lu woyof la si sénégalais waaye lu garaaw la si borom bi subhanahu wa taala. lu garaaw a ngi nii lii 95% wala 97% ñu ne ay jullit lañu tey wóor na ma ne bëri na si ñoom ñoo xam ne julli wuñu takkusaan bëri na si ñoo xam ne xalaatu ñoo julli timis ndax ña nga fee ndagar wàlle gee waxi nopp ñetti farata nga daan koo bàyyi ngir la ngir ay caaxaan. bokk jullit yi ñun ñii laa wax de ñun ñii nekk si jàkk yi suñuy doom ñu nekk fee si mbedd ma nañu yar suñuy jaboot gi te nàmpatal leen si lislaam gi ba nañoo jóge fii di faatu di dajeek suñu borom subhanahu wa taala mu ñuy xisaab. ab xale da nga koy yar li nga gëmloo ko li nga gëm nga jàngal ko li nga gëm nga nàmpatal ko nga wan ko ay caaxaan ba mu xam ne lii ay caaxaan la. moo tax suñu mag ñu baax ñi fi nekkoon lii suñ ko daan tudd seen xol day jóg mais ñun dañ ko woyefal lool dañ ko woyefal trop dañ ko suufeel trop. ñun jàpp nañ ne lii nii daa bokk si suñu dund bokkul suñu dund billahi alladi la ilaha illa huwa yàlla mi ma tiim xam na ko. man rus naa toog si télévision naan damay seetaan match bu Sénégal ak Égypte ak kenn xamul lu sama yoon ñu naan bëggum réew mi bëgg réew mooy lan bëgg réew di loolu bëgg réew di lii du caaxaan. bëgg réew da nga koy bëgg si organisation bëgg réew da nga koy bëgg si diine juy avancé bëgg réew da nga koy bëgg si nit ñi tegu si dëgg bëgg réew da nga koy bëgg da nga koy teg si nit ñi nite. waaye yàlla àqam kenn du ko violé si ay caaxaan. àqu yàlla moo war a féete kaw lépp wala ñun dañoo jàpp ne ñun diine ji ñaar la dañ koo xaaj ñaar mag ña sa jàkka ja gone sa caaxaan ja déedéet yàlla xamul loolu de déedéet mag ña si jàkka ja déedéet mag ñaak gone yaak ñëpp dañoo war a ñëw si jàkka ji. yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam yar leen seen doom yi jàngal leen julli bu ñu amee juróom-ñaari at 7 ans da ngaa war a commencé yar xale bi muy julli. booy ànd ak moom si jàkka ji naan ko nañ dem si néegu yàlla bu fa ree bu fa def nii bu fa cëppi
fa lañ jëm sa néegu yàlla ba lañ jëm nga xamal ko lan mooy néegu yàlla mu màggee noonu di màggee noonu di màggee noonu man wóor na ma ne yéen ñii julleeg ñun ñii timis gii ba ngeen nekkee ko ne seeni waajur sàgganewuñ leen woon xalaat ñu ko bu fekkoon ne sàggane leen di nga fi taxaw fi mukk ndax li ngeen julli seen wax bi juróom nañ yar xale yi te yërëm suñu bopp bis bi ñuy fanaan suñu première guddi si bàmmeel ñun ñii laa wax de te soreetul de yàggatul de wallahi yàggatul 2025 dem na yoonam 2026 dugg si na lem nañu aw at woo xam ne nii wàññi nañ ko suñu dund ñaata at moo ñu dese yàlla moo xam yàlla moo xam de est-ce que 2026 bii man mii di wax fii danaa ko jeexal allahu aalam ndax kenn ku nekk si ñun dana ko jeexal allahu aalam waaye buñ koy jeexal nañ ko jeexal si ngërëmal yàlla nañ koy jeexal si yërmande yàlla waaye nañ koy jeexal si li nga xam ne mooy topp yàlla subhanahu wa taala bàyyi àdduna bii lii ay caaxaan képp la wasalaamu aleykum